ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. waaw salaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen nuyu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di amaat mbégte ak kontante àndaat ak yéen ñu ngi fii ci kër Ndiaye Lo ci poste courant seeti woon kilifa gu mag ñu gën ko xam ci Serigne Babacar Diop di ab praticien nekk fii ci kër Ndiaye Lo ci poste courant bi dinañu ànd ak yéen mu waxtaan ak yéen ci xam-xam ci wàllu paj la ñuy waxtaan ak moom dina leen baaxee lépp loo xamante ne ni yàlla dénk na ko. bu ko defee itam képp ku si am jafe-jafe mën ngaa diisoo ak moom wala nga jokkoo ak moom nga daal di ñëw yàlla mën naa dogal boo ñëwee fii sa aajo faju ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare Serigne Babacar. waaleykum salaam aouzu billahi sami alim na shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen nuyu di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan. macha allah mu ngi noonu moom ngeen àndal mooy Serigne Babacar Diop di praticien. dañuy ànd ak moom directement rek bu ko defee ñu waxtaan ak moom ci ay points yu bari bi si jëkk mooy li nga xamante ne mooy lu sonal waa réew mi sonal waa biti réew sonal ñu bari ci àdduna muy wàllum am doom mel ni ñu bari tële nañ ko yàlla moo koy dogal waaye suñ borom dénk la ku fi jaar ñaare ajom dafay daal di faju ba mu mën a tàmbalee meññ ay doom mën ngaa ñëw ak ñun ci loolu. waaw li nga laaj moom dafa nekk domaine boo xam ne dafa yaatu ci fi ñu toll tembe yàlla nag dénk nañu ci ñu ci am résultat bu baax a baax sëy yu bari fi mu ne su ci doom amul rek ñaari waaye dencante lu ñu bëggante day mujj day daal di xajam bari na jigéen yoo xam ne dañuy ñaan baat seen jëkkër ndax ñàkk doom yàlla def sax bu fekkee ne ku góor ki ci la jafe-jafe bi nekk ku jigéen du ko mën a muñal waaye bari na góor ñoo xam ne moom bu fekkee ne seen jabar mënul am doom dañ koy téye takk keneen boole leen muñal mais bu dee ci jigéen ñi ñu ci bëree bëri seen jëkkër bu mënul am doom rek dañuy ñaan baat wala seen mbokk tas loo leen te sëy moom ñaar ñi sëy moom mbëggeel moo ko laal gannaaw mbëggeel doom moom kii la ci chance la ci waaye diñuy gis nit ñi duñ ko fa xaar te bëri luy waral ñàkk am doom boobu nga xam ne feebar yu bëri dina waral couple duñ mën a am doom lu mel ni varicocèle benn la ci feebar yi nga xam ne couple yi mënu am doom yëpp moo leen gàllankoor du gën a bëri infection dina koy def hémorroïde bu yàgg dina koy def rab dina koy def ndoxu siti dina koy def léegi bi ñu njëkkee muy varicocèle góor ñi dañ koy am bu ñu nekkee xale di leen di dal duñ ko xam suñu demee ba mat jël soxna buñ ko jëlee gis ne dañuy sëy ak moom at ñaari at ba ñetti at sëy du ci taxaw wala yenn saa yi bu jàppee ëmb sax ba mu am yaakaar su demee ci weer ñaari weer ba ñetti weer mu tuuru wala soxna si di bëri lu muy am ay retard bu defee ku góor ki
dafay jàpp ne comme loolu mu ngi am rek kon nekkul problème wala problème bi du ci moom defee nag ñuy dem ci maam mën yi képp ku ñu dégg na day faj rab ñu dem ci defee ñu leen di jox ñuy suuru fu ñu toll di suuru di yaakaar ne loolu la wala ñu leen digal ay saraxu bëy ñu rey ba sonn te du am résultat wala yenn saa yi ñu leen jox ay cangat bàyyi diw maam diw koo ci dem rek yaakaar ne kooku dana mën a faj sa aajo boo demee lam lay wax du nekk solution te fekk ne li koy waral mooy feebar boobu ñuy wax varicocèle ndax varicocèle bu ko nit ko amee mën naa dem ba yóbbee ko loolu ñuy wax oligospermie wala asténospermie wala azoospermie mboolem xeetu feebar yi nga xam ne day laal maan yu yëpp moom dina koy créer te fekk ne du rab du yooyu moom feebar boobu ñuy wax varicocèle la te varicocèle bu dee ci tubaab la ñoom dañ lay defal intervention chirurgicale bëri ñoo xam ne bañ ko defee sax dafa yokk seen jàngoro ndax tax na seen chance ba ñu amoon sax bu ñu faju woon ci naturellement am doom amatuñ chance boobu ndax feebar boo gis rek li addis bi wax ne kulu dawa bépp feebar rek boo gis am na saafara varicocèle day wér ñu dañ koy traité ba mu dañ ci nit ki ak bu mu ci mën di doon ndax ay grade la day am grade 1 grade 2 grade 3 am latéral am bilatéral yooyu yëpp bu ci nit ki am incha allah bismillah bu ñëwee ci ñun dinañ ko jàppale dinañ ko traité ba mu dañ mu am doom ak jafe-jafe bu mu mën di am ci ñàkk am doom bu toppee traitement bi dina wér. ba tey ci wàllum ñàkk am doom la ñu nekk dégg nañ sànq ci biir ay waxam mu ne hémorroïde bu yàggee mën na ko joxe itam. waa hémorroïde feebar la bu sonal waa Sénégal boo xoolee 60% ci population bi amee nañ ko bu dee ci góor la yëmu rek ci mën koo tere am doom waaye di dem ba dafa koy téye ci wàllu ngóora ba dootul mën a am doom dootul am ngóora bëri na ñoo xam ne góor yoo xam ne dañuy jàmbat awra buy dellu di tuuti di gën a tuuti nga xam ne day am sax yenn saa yi day mel ni bu ñu xoolee dootuñu gis awra fekk ñaar da koy def rab da koy def waaye hémorroïde itam daf koy def wala góor ñu bëri am nañ hémorroïde bu yàgg su ñoom dem ba tere leen am soxna tere leen am kàttan nga xam ne dañuy faral di seere lu bëree bëri duñu mën a dem wanag normal ñeneen ñi mu def leen ballonnement seen biir day jël ngelaw ba suñu demee ci douche mën nañ toog ngelaw muy génn ñeneen ñi mu def leen bourdement muy bruit daal di jooy biir buy jooy di wax def gur nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañu am kersa ndax loolu yëpp hémorroïde dina koy def hémorroïde dina jàpp nit ki muy am ay fatiguement nga xam day sonn te fekk ne moom deful activité sax bu tax mu war a sonn fekk hémorroïde moom moo koy def bu yàggee ci nit ki dina jox nit ki mu am ay problème articulation maanaam ay masalan mu metti ay ëwmam wala ay mbaggam wala ay concam fépp foo xam ne articulation la ci jëmmam rek hémorroïde mën a dem ba touché ko hémorroïde dina waral nit ki di am yaram buy tàng bu dëkk fu mu toll rek yaram bi dafay tàng ba moom da sax day mujj yaakaar dañ ko liggéey ndax yaram bi nu muy tàngee dafay ëpp hémorroïde mën naa dem ba wàññi oxygène nit ki buy nokki day mel ni dootul am suufur bu doy fekk hémorroïde dina koy def dina jàpp nit ki tam ba bëtam lëndëm dem ba nga xam ne gisam dootul neex fekk hémorroïde daf koy def bu yàggee ba yàgg tam am na ñoo xam dafay dem ba da leen di jox bopp bi metti boo xam ne dafa leen di arrivé souvent suñu demee toilette ba noppi di ko amee hémorroïde bu dee ci jigéen la bu dee ci góor la ak jigéen yëpp day dem ba da lay jox loolu ñuy wax mauvaise haleine soo waxee rek kenn du mën a ñëpp gémmiñam kenn du mën a noyyi ndax xet day gën a xet fekk ne gaz bi muy créé ci biiru nit ki moo koy waral hémorroïde dana dem ba sax yóbbu nit ki muy fàtte bu gaaw a gaaw nga xam ne day dem ba dootul mën a jàpp yaa ngi dégg wax bi dana koy def hémorroïde dana woyofal ndoxu góor ba su seeyee tuuti mooy génn ba pare liy génn dafay oyof du am quantité du am qualité
hémorroïde dana waral ci nit ki ay suuf tànkam di tàng bu doy waar yooyu yëpp hémorroïde daf koy waral. donc hémorroïde li mu mën a jural nit bari na laata ñoo dem ci beneen point dañuy ñëw ci li nga xam te ne moom la jiital sànq muy varicocèle bu ñu déggee ci sa biir wax tamit ci bi ngay doon gone lay nekk ci yow. waaw varicocèle ñu bari dañ koy am ñuy nekk xale benn mën nañ ci gaañu seen xuur yi bu ko defee bu ñu ci gaañoo mu dereetal bu yàggee ba yàgg nag après day créer varicocèle am ñoo xam ne day nekk bind bu leen yàlla bind ndax varicocèle feebaru siddit la góor ki fi ñuy wax ay bourse muy testicule dafay am siddit yu nekk foofu yoo xam ne su demee ba am feebar ba mu ñuy wax varicocèle dafay dilatation boobu muy def dilatation des veines léegi da ngay gis ne fu mu nekk boo làmbee da ngay gis ne siddit bi day ëpp yeneen siddit mooy di gën a rëy loolu ñu ko am góor ñu bëri am nañ ko dañu yaakaar naturellement loolu dafa ànd ak góor fekk loolu feebar la laata ñu koy mën a xam rek ñu dem hôpital fekk sëy nañ lu yàgg amuñu doom bu ñu demee hôpital médecin bi daal leen di xool yenn saa yi sax balaa ñu xam ne varicocèle dañuy defal ay spermogramme ñu def spermogramme gis ne sperme bi normalul su noppee ñu defal la écho des bourses ak yooyu door a trouver ne carrément varicocèle la soit mu nekk grade 1 grade 2 wala grade 3 wala mu nekk latéral wala bilatéral suy commencé nag lu gën a bëri flux sanguin bi maanaam fi deret ji di jaar muy côté gauche bi nga xam ne fa la kii nekk këru nit ki nga xam ne pression artérielle fa la ëppee souvent varicocèle bi foofu lañ njëkk a jàpp gauche lañ njëkk a jàpp ñu koy am ñëpp partie gauche lañ njëkk a jàpp bu ko defee bu demee ba yokk di topp siddit lay topp moom lay nekk lu ndaw nekk sidditu góor waaye nag heure bu xëyee day gën a yokk deret di topp siddit bi di gën a yokk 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 ba wër su wëree nañ xam bilatéral léegi bu nekkee bilatéral ñaar yëpp lay jàpp bu nekkee bilatéral ñaar yëpp lay jàpp bu ko defee day ànd ak tàngoor tàng bi muy tàng danay tax lépp lu nekk sperme nekk côté boobu daf koy lakk bu defee sperme bi balaa ñoo génn dañuy abîmer dañuy sonn dañuy faible bu ko defee au lieu ñu durer 72 heures pour mën a féconder dañuy dee balaa 72 heures yi yenn yi daf leen jàpp nekk ay malformation yi seen bopp yi dagg yi seen genn yi dagg fekk varicocèle moo koy def souvent ku am sa jabar heure su réglam du normal day jël ay une semaine parfois sax mu dem ba 2 semaines ba moom mu jàpp ne ëmb na ndax ay weenam dafay sadd fekk ëmbul dem bay jafte fekk ëmbul léegi bu ñu xoolee sax dañuy gis ne ëmb bi mu ëmb ngelaw la œuf clair nen boo xam ne nii dara newul ci biir ndax jigéen bu tollee ci fécondation nen il faut mu jàpp dara yaa ngi dégg wax bi moo tax varicocèle am na sax ñoo xam ne bu leen ko amee seen ëmb yi ñu ëmb du toog place am loolu tam varicocèle dana koy def danay jàpp góor tam xuur yi di tàng boo xam ne da koy déranger day tàngooy boo xam ne dafay jéggi dayoo doo nekk à l'aise wala mu jàpp góor ba nga xam ne dafay xasan ba du ko mën a muñ am na góor yoo xam foo leen gis da ngay gis ñu doogu seen loxo di woqatu fekk loolu moo leen di jàpp am ñoo xam ne dafa leen di jàpp ba nga xam ne dafay metti day mel da nga leen dóor ci xuur ndax day metti ba duñ ko mën a muñ souvent bu dee kii célibataire yi nga xam ne amu kii maanaam am nañ ñu ngi sentir seen bopp bu ñu amee érection tant que defuñu rapport sexuel wala ñu masturbé wu duñu am jàmm def heure bu ñu amee érection rek day metti seen xuur loolu varicocèle dina ko def comme itam infection da koy def léegi ñu bëri dañuy jaawale itam feebaru varicocèle ndax varicocèle day déformer testicule góor ba mu gën a rëy varicocèle dafay déformer testicule góor ba nga xam ne ni kii mel hernie noonu lay mel hernie itam feebar la boo xam ne ci xuuru góor lay nekk mais moom balaa moo nekk ci xuuru nit ki day nekk ci biiram mel ni genre ngelaw comme boule parfois day jógee ci
naq bi ñu koy wax bas ventre di yéeg dem ci côté yi nga xam day mel luy daw bu yàgg ba yàgg te nit ki faju ko day wàcc nag di wàcc fekk mu ngi ci naq bi bu wàccee nag ba dem ci xuure mi dañ koy wax hernie inguinale nga xam ne ci xuuru nit ki lay nekk loolu ba tey bokkul ak varicocèle loolu tam feebar la ci feebar yi bu ko defee yooyu yëpp fii nii ki ko amee bu ñëwee dem ko traité bu mu wér te moom hernie dina waral góor am impuissance bu garaaw waaw day am impuissance ba dootul mën a jugal waaw day dem ba dootul mën a jugal day faible parce que hernie boo ko amee lu mu gën a yàgg ci yow nga gën a faible ba pare mouvement boo def day répercuté ci hernie bi am ñoo xam ne bu ñëwee ci seen xuur yi suñu bësee day mel lu yéeg ngelaw bi day yéeg bu ñu bàyyiwaatee mu wàcc loolu tam bokk na signes yi nga xam ne hernie dina ko def ñu xamee li hernie la. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point Case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89